Waaleykum wa rahmatullah. waa ku baa ngoog jàng wolof benn maa ngi leen di nuyu di leen ziara di jébbal nuyoo bi ak ziara bi sëñ Fallu Si nii ma tegal laltu gi ak képp koo xamante ni sëg limat a ngi ci pango gi fas yéene ñëw ak yéen ci mboor mi nga xamante ni mooy mboor mi mujj ci dameeli kajoor yi. dameel bi ci mujjoon doon Samba Laobé Khourédia Mbodj tey jii laa ñëw ci ba mu faatoo walla bañ ko faatee ca Tiwaawoon. kon dana fas yéene ànd ak yéen rek indil leen mboor mi mujj ci damel Samba Laobé Khourédia Mbodj ak faatoom ci Tiwaawoon. kon ñu tàbbi ci liggéey bi. mbokk yi ñëwoon nañu ak yéen ci mboor mi jàll ba bi Samba Laobé Khourédia Mbodj demee Tiwaawoon juróom benn fan ci weeru octobre atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn le 6 octobre 1886 moom nag tubaab yi doxoon nañu digganteem ak nijaayam Lat Joor. am na mag ñu ko daroon itam ndax moom ndaw la woon te mel na ni ñooñu la ñu bëggoon mooy li wolof di wax rey doon ndax waxoon naa leen ci mboor may jàll ni ba mu am leen teg buur ba Jolof Alburi ñu xeex Alburi bom ko am na daan yuñ ko daanoon moroon koo fay Alburi. tubaab bi nee nañu am nañu ko jigéen ñoo xamante ne xam nañu leen fii ci Ndar kon ñooñu ay kilifa la ñu woon ñoo ko ni bul fay dara maanaam ñoo ko dugal ci lii mu nekk. loolee nag taxoon na moom Samba Laobé mu daal di wàññeeku jublu ci yaxantukat yi tubaab yi. am na journal bu ñuy wax l'Espérance te mu génnoon ci fanweeri fan ak benn ci weeru octobre atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn ma ngay nettali la xewoon foofee ca Tiwaawoon. mu ni am na kilifa Kajoor boo xamante ni ñëw na ba Tiwaawoon ngir dal ci sunu kaw. néewal na doole sunu yaxantukat. nee na kooku nag du kenn ku dul kilifa gi ñu wax damel Samba Laobé. mu ni nag loolu ci la tubaab yi français yi jóg nag jëm ci moom ndax moom daal jamono yi ak tooñeelam kawe na lool te it mel na ni buñ ci jógut dana ëppi loxo. nee na ci la ñu ñaar fukki espace ak ñaar ca Ndar ci kilifteefu lieutenant Chauvet. la ñu waxoon Lat Joor ni ko raay bi saa bu noppee saxaar gi tubaab bi bu la bëggee song su dee war ay fas ay fan lay doon waaye bu dee saxaar gi day gaaw lool
gis nga nee na ñaar fukki espace yooyu ak ñaar seen kilifa googu doon lieutenant Chauvet nee na bi ñu leen joxee digal rek dañ leen daal di dugal ci saxaar gi ñu daal di bàyyi ko Ndar ci lu gaaw dem Tiwaawan ga nga xamante ni fa la Samba Laobé nekk di guddu xatal yaxantukat yi. nee nañu bi ñu egsee fekk nañu Samba Laobé moom di leen xaar nee na ñu bëgg a waxtaan ak moom waaye Samba Laobé gàntal ñi moom daal du waxtaan ak tubaab yi ndax ñoom nee nañu dañoo ñëwoon pour bëggoon a waxtaan ak moom ngir mu delloo si xelam. nee na ñun ñoo ngi ko doon jéem a xamal ni ko ñëwunu ngir xeex jàmm moo nu tax a jóg moo tax nu bàyyi ko Ndar gouverneur moo nu yebal ndax dañ koo xamal ni ko kët yaa ngi gundoxatal yaxantukat yi tubaab yi. waaye nee na Samba Laobé nungu sax a déglu nee na nag ci la ñu xam ne nag muñukaay gu ne daa am fu muy yem doon nañ ko jéem a wax ak moom waaye nuru dafa mel ni gaynde gu tax la déggut ay jat te nee na booba Samba Laobé mi ngi rek ànd ak i ab xareb Kajoor nga xamante ni nee na li mu àndal ci aw nit ci xare bi mat nañu téeméeri nit wala ñu ëpp ko te ñun ñaar fukk ak ñaar rek lañu. nee na bi nu ko woo ni ko nañoo waxtaan ak kilifa gi mu lànk nee na dafa wax xarem boobu ni leen soxleen seeni fetal. nee na nag bi ñuy sox seeni fetal ñaar fukki espace yi ak ñaar yi jàkkaarloo woon ak ñoom it jekkoon nañu di déglu rek ndigalul sous-lieutenant Chauvet mi nga xamante ni bii mooy bopp yoon wi. nee na bii waa ñooñu Samba Laobé di sox seeni fetal bi leen joxee ndigal ni soxleen seeni fetal nee na nag loolu ci noonu nag la du dégg kilifa gi joxe ndigal ñu song leen. nee na wax ko ca kaw nee na sun ñaar fukki soldaar yi ak ñaar mel ni rek ak dënn guy dal ci suuf daal di tëb rek dal ci kaw ñooñ Samba Laobé. nee na ñooñ Samba Laobé tasaaroo. ci nettali tubaab bi nag ndax ñoom duñu nettali mukk ne ba nuy daw sax fu ñuy wax ci nit ñi dañ naan bañ leen songee ñu daw wala ñu tasaaroo. nee na biñ leen songee sous-lieutenant Chauvet rapport bi nga xamante ni bii def na ko ci nan déglu lim ci wax. sous-lieutenant Chauvet dafa wax ni maag Samba Laobé daqante nanu lu toll ci 2 kilomètres maanaam topp nañ ko lu topp ci 2 kilomètres. nee na maréchal de logis bi doon wax béy ñi dab na kenn ci gawaru Samba Laobé yi ba faat ko. nee na espèce bi ñu doon wax Mahamadou moom it faat na kenn. nee na man lieutenant Chauvet faat naa ñaar maanaam ñoom daal nee nañ ñu
sàmbalaw bi mi ngi jiitu nu di ko topp waaye xarem bi mu àndal kun ci dab rek faat nañ la. moom chef nee na man rey naa ci ñaar ñoo xamante ni ñi ngi toppoon ci sàmbalaw bi te jege ko lool. nee na man maa ngi àndoon ak ki wax Ali Touré nga xamante ni nee na bi nu demee ba fukki mètre dox sama diggante ak damel nee na sama fas gaawoon na lool waaye fas yu Ali Touré war moom moo gënoon a gaaw ba nee na loolu tax na espace bi ñuy wax Ali Touré nga xamante ni warin wu jekk la war aw fatam waaye fas wi gaawaay gu mu gaaw nee na daal dina may romb. nee na gaawaayu fasam moo tax moom rek moo taxaloo man waaye yeneen espace yi sama diggante ak ñoom rawee naa leen lu toll ci juróom fukki mètre. nee na jamono jooju nag ci la espace boobu ñu wax Ali Touré daal di may romb fekk booba jigéenu Samba Lawbe ci lu toll ci fukki mètre. nee na espace boobu di Ali Touré dafa labbali aw façon rek daal di may romb ngir bëgg maa njëkk egg ci Damel Samba Lawbe pour faat ko. waaye nee na jamono ji may romb di song ngir labbaliwu façon jëm ci Samba Lawbe bot ci jaasi ngir bëgg ko koo cor. nee na ci la Damel Samba Lawbe soqi njóor fetanam gi mu yoroon ci Ali Touré moomu. nee na booba Ali Touré jigéen na Damel jigéen goo xam ni nee na bi Damel soqi ci kaw espace boobu yàkkamti ko woon a rey di Ali Touré nee na bal yi dañoo jaar ci dënn bi ba génn ca gannaaw ko. nee na mu doon jéem waaye nee na ma gis ko moom Ali Touré mu daal di bàyyi ko ci fas wi mu waroon daal di daanu. nee na yëquwut sax dafa daanu rek sedd guy. nee na Damel Samba Lawbe daal di sox ci man. nee na sox bu njëkk bi moo rey Ali Touré soxub ñaareel bi nag nee na ci man la ko jëme woon waaye dafa maa moy. nee na jamono jooju nag laa egsi ci moom. nee na mu daal di bocc jaasi ji mu yoroon moom Damel. nee na maa moom nu xeexub jaasi boo xamante ni def na ab diir. nee na dóor naa ko jaasi ci kanam. nee na bi ma ko koy dóor nag dóoruma ko ñaw ka gi ndekete gannaaw gi laa ko dafa mel ni dama ko ngàdde. nee na gannaaw ba laa defaraat sama jaasi dóor ko dagg ci moom ay baaraam yu bari. nee na mu dóoraat ko beneen jaasi ci mbagg. nee na jaasi yooyu ma ko dóor ci mbagg nag moo ko yëngal. nee na moom itam mu daal di may dóor jaasi ci loxo. waaye nee na vareuse bi ma yoroon mbuumu tal mi ma yoroon moom la jaasi ji dagg waaye gaañu ma. nee na
gannaaw bi sax laa gis ne ndeke kat am naa jaaseem jooju defal na ma ñaari gaañu gaañu. mooy li may wax ci nettali tubaab rek kuy ràcc jëm sa kanam faaw day dellu. nee na gannaaw bi la ma dóor jaasi ci pooj ab lupp, waaye nee na ma ko defoon nga xamante ni coruma ko, dama mel ni ku koy ngadd ak jaasi yi. nee na noonee la ma dammeel def jaaseem. nee na ab coup de sabre maanaam moom la ma dóor, waaye d'un coup plat, maanaam d'un coup de plat de sabre à la cuisse. maanaam au lieu mu cor ko nee na dóor ko ñaw ko ji, dafa tëral jaasi ji bi mu ko koy dóor ci ab lupp. loolu nag man dana ma jaaxal lool, ndax koy xeexal wax ni dagg naa ay baaraamam mu am ji moom mu di la dóor jaasi bañ laa dóor ñaw ka ja. ba tey léegi rek ci nettali tubaab yi la. nee na bi ma ko defee nag man it ci laa fayu ci ràbb gu ma yoroon li ñuy wax point, nga xamante ni tubaab yi dañ ko daan def ci seen li ñuy wax bayonet, dañ ko daan def ci seen fetal yi. bu ñu demee ba seeni bal jeex dañu ko daan nàndal def ci poson, moom lañ lay bojj ak ràbb gu rëy lay doon. nee na ci laa jël point bi ma yoroon, poignard bi, jamukaay gi ma yoroon, nee na daal di koy jam dammeel sàmbalaw bi ci dënn. nee na bi ma ko jamee rabbu gi ci dënn nag, espace bii ñuy wax Omar Ndiaye te bokkoon ci espace yi toppoon ci sunu gannaaw, nee na moom romb rek daal di soqi bal dóor ko sàmbalaw be ci ak wetam. nee na sàmbalaw be nag daal di daanu. loolu yëpp ba bi ko Omar Ndiaye di fetal ñu ngi woon ci kaw fas wi, waaye nee na bi ñu ko fetalee nag ci la daanu sukk. nee na sàmbalaw be ñaari fetal la yoroon, bi ko Omar Ndiaye fetalee mu daanu sukk, nee na ci la doon jéem a jël ñaareelu fetalam gi. nee na fetal googu nag benn mbal lay jël, benn sox. nee na bi muy jël fetal gi nag nee na ci laa daw rek song ko, daal di koy jamat ñaari jam-jam ci rabb gi ma yoroon. jamoon naa ko benn ci dënn, waaye fi mu sukk di jël ki nee na fa laa ko fekk jamaat ko yeneen ñaari jam-jam ci dënn. nee na mu daal di daanu moom damel sàmbalaw be xuree jëmbooj daal di sedd guyu. journaliste bi nag nee na nettali bu am solo bu rafet a ngi nii ni tubaab yi muy làkk rafete. nee na ne la nettali bi rafete. nee na jàmbaar googu nga xamante ni sous-lieutenant Chauvet def na ko, gouverneur du Sénégal jël na ci ay matuwaay ngir ñu neexal ko. ndax nee na yaayoo na ab neexal. nee na xeex boobu nga xamante ni ñoom ñaar mook Damel Samba Laobé xeex nañ ko te nekk ci seen kenn ku ne nekk ci sa kaw fos, gannaaw bi mujj nañu di ko def waxtaan, di ko waxtaane. ndax nee na sous-lieutenant Chauvet xeex bi da ciy jëfandikoo jaasi
te booba mu ngi carabine ak fetal waaye yoroon ak fetal yoroon revolver waaye jëfandikoowul fetal gi, jëfandikoowul revolver bi, te teewul moo am ndam ci digganteem ak Damel Samba Lawbe gannaaw ba nga xamante ni am na ci ay gaañu gaañu ñu dëkk njàmbaar googu nga xamante ni wane na ko dañuy fàttali ay jàmbaar yi tubaab yi fi jaaroon. Journaliste bi nag nee na bu fekkee tagg yi ma tagg sous lieutenant Chauvet dama ci ay xaabaabal ñu wax ma ko, waaye nee na xam naa ni kenn du ma ko wax ndax lu ma ko wax rek yaayoo na ko. nee na tubaab la bu fonk am réewam, def jaloore ngir ab réewam. nee na waa France war nañ ko décorer ndax jaloore ji mu def. ndax nee na xeex bi mu xeex ba rey Damel bi drapeau France a tax, am réewam a tax. waaye waroon ngeen cee dolli ni sot lañu def ndax moom rëyut. Omar Ndiaye moom moo rey Damel Samba Lawbe. ay at gannaaw ba sax am na interview buñ ko laaj muy nettali na mu reye Damel Samba Lawbe di ko tiitaroo moom Omar Ndiaye. beneen journal la ngi nii buñ doon wax la France mu doon génn ci Paris, moom it mu ngi génnoon ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn. mel na ni maanaam journal bi bis bi mu génne ci suba sa la ñu xeex déqale, ndax xam ngeen ni diggante Samba Lawbe ak nijaayam Lat Joor ñaar fukki fan ak benn moo dox seen diggante ci juróom benn fan octobre lañ ko faat. Lat Joor xeex ak tubaab yi ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci octobre. kon journal bi di la France bañ ne suba la deqale la génn, moom lii la wax ci mbiru Samba Lawbe. daa wax ni courrier bi jógee Sénégal indil nañu ay xibaar. nee na xibaar yi mu leen indil mooy Samba Lawbe doonoon dammeelub Kayoor nga xam ni nun noo ko faloon ca Kayoor gannaaw ba nu fa dindee notre vieil ennemi, maanaam suñu bañaale bu yàgg bi. li ma gën a neex ci Lat Joor mooy doo gis fenn fu ko tubaab yi tuddee ba wax ak ñàkk fayda ci moom. ma joojo dañ doon wax ni dafa ab solaar la, dafa ragal, day daw. Samba Yaaye ñu ni ab solaar la, day jël alali jàmbur. kenn ku ci nekk buñ la tuddee, waaye borom suusalub kaani bi daal saa bu ñu ko tuddee lañ cay teg mooy sunu bañaale bu yàgg bi. gis nga journal bi nee na Samba Lawbe nun noo ko tegoon gannaaw ba nu fa jëlee sunu bañaale bu yàgg bii di Lat Joor. mu ne nag Samba Lawbe moom la ñu rey juróom benn fan ci weeru octobre ci xeex bu mu doon xeex ak nun ñi ko faloon. journal bi mu ni Kajoor yoonu saxaar wi dafa jaar muy diggante Ndar ak Ndakaaru. mu ni nag
yoonu saxaar bi foofu mu jaar bàyyi ko Ndakaaru ba Ndar dafa am ay yaxantukati tubaab yu fa def seeni barab yu ñuy jaaye bari fa lool. mu ni nag waaye ay weer a ngi nii ñoom yaxantukatu tubaab yooyu daal ñi ngi doon jàmbat coono yoo xamante ni Damel Samba Laobé moo leen ko doon teg galak ay impôt yum leen doon fayloo par force. mu ni nag loolu moo tax juróom-benni fan ci weeru octobre gouverneur bu Sénégal dafa yebal capitaine bi ñu doon wax Speech ak le sous-lieutenant Chauvet. kon daa mel ni capitaine bi moom feeñul ci xeex bi waaye Chauvet doon xeex bi. ñu ni nag ñoom ñu ngi àndoon ak peloton bu toll ci 20 espace ak ñaar ngir dem delloo si xelum Samba Laobé. waaye nee na biñ ñëwee ba ñu waxee Samba Laobé nee na lii la leen Samba Laobé tontu. nee na Samba Laobé def leen ni gouverneur ndagam moo yilif Ndar man maay Damel maa yilif Kajoor maa yilif Tiwaawoon maa yilif yoonu saxaar wi jaar biir Kajoor. kon nag seenug yeddel wala seenug waxtaan soxlawuma ko. gouverneur yilif Ndar maa yilif fii maa yilif Kajoor kon duma leen déglu. nee na nag bi mu waxee loolu ci la capitaine bi insisté maanaam ni ko ñëwal nu waxtaan ñëwunu ngir xeex dañoo ñëw ngir waxtaan. waaye nee na Samba Laobé dégluwu ko. nee na nag ci lañ wax nag ni kon booy boonu song ko. nee na ci la espace yi songe Samba Laobé waaw xeex bu metti de part et d'autre. gis nga journal bii dama waxoon ni tubaab bi seenum nettali day demee boor moom nee na xeex bu méttee am diggante ñoom metti na ci ñoom metti ci Samba Laobé. nee na nag ba mujj mu am li tubaab di wax corps à corps jàmmarloo diggante Damel ak Chauvet sous-lieutenant Chauvet ak Samba Laobé. mu ni nag seen xeex boobee jàmmarloo ba di corps à corps ba fa mu mujj mooy faatu Samba Laobé. kon li may wax rek ni nettali tubaab yi dee ko dégg ndax du fait que ñaar ñu doon xeex kenn ki mooy nettali danañu indi li ñu bind rek waaye boo ko seetloo day doon nettali buy demee boor ndax journal bi mi wax ni bi nga xamante ne xeex boobu am na maanaam jàmbaarloo sous-lieutenant Chauvet ak Samba Laobé ci faatuk Samba Laobé la mujj. moom nee na reyal nañu Samba Laobé 20 nit 20 ci ñooñ Samba Laobé rey nañu leen. nee na waaye noonu ci sunu xare kenn lañu Samba Laobé faatal. benn espace lañu am bu faatu ak 2 ñu gaañu. mu ni nag ndam loolu nga xamante ni am nañ ko ci Samba Laobé
ndam la ci soldaar yi demoon soggi ko, ndam la ci officier yi àndoon ak ñoom. mu ni nag mbirum Kajoor moom ngir mu féete boor, ndagam rey nañu Sàmba Lawbe, nan jël Kajoor annexé ko, def ko sunu moomeel mu jeex tàkk. loolu dong mooy indi jàmm. ngir nu am lu nu wóor ci kaaraangey sunu yoonu saxaar wi, mooy nu annexé Kajoor, jël ko def ko sunu moomeel. loolu dong daal mooy mën a tax yoonu saxaar wi mucc. loola itam moom la ñu def. jël Kajoor gannaaw ba Sàmba Lawbe faatoo, ñu teg ci 2 fukki fan ak benn Lat Joor daanu ci Deqale, ci lañu jël Kajoor daggate ko ay gox-goxaan. mag ñoo ñoo wëroon Sàmba Lawbe ay Demba Waar, Ibra Fatim Sarr ak ñoom ñëpp kenn ku ne ñu jox la gox, boole leen nag tudde leen confédération du Kayor. Kayor dagg nañ ko ay gox-goxaan, léegi nag confédération bi leen boole lëkkale leen, Demba War mooy président ba, mooy njiit la, moo ko jiite. kon trouvé soppee ko rek, waaye Demba War moo mujj doon dammeel ndax moo yilifoon Kajoor. kon tàmbale woon nañ ko ci Déthié Fo Ndiogou, ci mborom dammeel yi bay egsi ci Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj mi mujj doon dammeel. xam naa na ma leen ko waxe woon, ndax xeexu Deqale fekkatul woon Lat Joor doon dammeel, moo tax ma ne leen woon bu ñu demee ba dammeel yi jaax danañu leen mbooñaa xareb Deqale ba. kon fii la dammeel yi yem, fii la dammeel yi jeexe. beneen dammeel faluut, li nga xamante ni Tanorub Goñ ba ko tubaab yi posone mu faatoo, teeñ amatul woon Bawol moo mujj doon teeñu Bawol. kon maa ngi leen di jox dox daje ci xeexu Deqale ba. mbokk yi, kon mboor maa ngi noonu di mujjug Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj. mel na ni ba ñu wàccee nijaayam mu fipp, nijaayam fipp bu ñu boole woon seen doole. waaye ni ma leen ko waxee rek, ñu ko waroon féewal nañ ko nijaayam ba xaatima doon nañu ñoom itam dëlante ba. waaye nag faatu na, waaye jàmbaar la. ñoom tubaab yi tàgg nañ ko te ñemewuñ ko woon. nee na ñoom njool la woon, moom ëppoon na 2 mètre. la mu leen woon foofee ca Tiwaawan moom lépp indiwuñ ko. am na nag journaliste bind yu ko indi, waaye ci ak njàmbaar ci la faatu. Omar Ndiaye moom mu ko faat itam nag mu ngi ko doon damoo. ay journaliste tubaab demoon nañu seeti ko, booba màggat la, ma nga takk médaille yam amoon yëpp. nga xamante interview ba ñoo ngi ko tudde woon comment meurt un damel, nan la ab damel di faatoo. muy nettali bi mu àndeeg cheveux bi muy songu nu mu tuddati Sàmba Lawbe